Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yeen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan tey jëm ci gouvernement bu bees bi li ñuy jëkk wax mooy ñaawlu jëf yu ñaaw yi nga xam ni moom la président yi ñu mës a jiite jëf lante ak Sénégal. juddoo ci bërëb, yaroo ci bërëb, màgge ci bërëb, bërëb booba teraanga ju ñuy mën a defal nit defal nañ la ko. ndax fii ci Sénégal teraanga tiimu fi, askan wi yépp àndandoo jël seeni baat ak seeni sañ-sañ ak seen alal teg ci sa loxo di la doxal loo foofu fa la yem. ak li mu ëmb lépp nag ci xeeti teraanga nag li mu ëmb lépp amul lu mu bàyyi. yoon wii dong doo ko bokk ak ñi nga xam ni ñoo la fal. ñu defal la xeeti teraanga yooyu yépp nga ànd ak ñoom. keroog ba nga jeexalee fekk na la nga waajal sa bopp tabax sa kër ca bitim réew ne coow dem tëdd fa. loolu dañ ko war a dugal ci biir constitution Sénégal, dañ ko war a wote loi. dañ ko war a wote loi parce que ay baadoo la nga koy seqal. bu dul loi dañ koy jalgati. fii la sagaru nit mën a yem. Senghor def na ko, Abdou Diouf def na ko, Ablaye Wade def na ko, Macky Sall mii def na ko bërki démb. ñépp wax nañu ne Maroc gii rek fa la tabax këram. ñaata bërëb la fi am fii ci Ndakaaru. Fuuta Gee ñaata bërëb la fa am fa mu juddoo. Fatick gii ñaata la fi am ak feneen fu mu mënoon a tabax loolee mu amal njëriñ askan wii. nekk ci réew mi bokk ci suñu patrimoine nga dem ca Maroc tabax ko fa. yooyu jëf yu ñaaw dafa war a génn ci suñu aw jëfin. am réew nag day dox. askan dañuy yew te yaakaar naan danañu mës a àgg foo xam ne fii loolu moom day dakk. day dakk ku pare su la paree pour toog yaa xam, waaye doo jël say bagage roñu ànd ak sa njaboot génn réew mi. ñàkk jom fa la yem. foofu fa la ñàkk kóllëre yem. fa la yem, amul leneen lu ko tiim. mooy yéen nawloow ma leen. li ma seqoon ak yéen jeex na, njoorawal jam. du ngeen niti dara. ñu ñëw nag ci waxi gouvernement bi fa lillahi alhamdu wa shukru. taxaw na 25 ministres 25 ministres laa doon xaaroon naa lu ko yées tuuti nag. ndax bala ñuy dem ci wax ji, éducation nationale mënoon naa ëmb enseignement supérieur, am directeur élémentaire, am directeur enseignement supérieur, am directeur formation professionnelle, am directeur enseignement secondaire. yooyu yépp bokkuñu programme, bokkuñu jubluwaay. mu nekk ay direction, 4 directions ci éducation nationale. li may wax nag ñu bokk ci métier moomu xam nañ ko. budget ak finance, économie ak plan, yooyu mënoon na leen boole muy benn direction, yaakaar mel ni ministère. coopération bii daal laa xam ne moom mën na nekk moom rek, moom dong mën na nekk xëy na ministère bu ñu boole ak affaires étrangères. parce que affaires étrangères ak coopération soriwuñu ay mbir. suñu ko defoon xëy na tey mën nañu xalaat 23 ministères. ba tey baax na. 25 yi xëy na mën nañoo dox ba soppar ñi ba mu yées sax 20 yooyu nga xam ni moom la ñuy wax. loolu nag contre 83 ministres laa leen wax. 25 ministres contre 83 ministres ci dernier gouvernement Macky Sall. 83 laa leen wax. nga xam ni c'est presque 4 fois plus. xaw na koo mat. xaw naa mat ñeenti yoonam. 40 ministres 39 ak premier ministre, 39 ministres conseillers, 3 ministres d'État. loolu moom gis ngeen ko.
Macky Sall la ko fi def bërki démb ku dugg ci internet bi fekk ko fa liste bo ministre conseiller Moustapha Diakhaté nekk ca bopp ba. kon xam ngeen ni ñi musuñoo am soxla ci askan, mi ngi dee, mi ngi dund, mi ngi torox, mi ngi ndóol seen yoon. ñoom daal nguuru dong ak pàccoo lañ fi nekke woon. gouvernement bii nag moom ñi ñu tànn, li ma ci jëkk dalale sama xel mooy ndeke yoo li Ousmane Sonko waxoon dëgg la, kenn du pàccoo. ñaari nit de laa ci gis yu bokk Pastef suma jumul Birame Souleye ak keneen, ñaari nit yu bokk Pastef. kon mbir mi ndeke du pàccoo. duñ ko pàccoog it ay soutien, duñ ko pàccoog suñu niti parti, duñu dikk rek falu seet rek ay ca nañ fi nekk. dama yaakaar ne ñii ñu fal def leen ay ministre am nañu problème sérieux. seeni bokk dañoo waroon di jooy ci guddi yi ndax tiit ci fi ñu jëm ñoom. ndax nag yen bi ñu nar a yenu nar naa diis. fekk nga réew mu ràpp, mu deltu ginnaaw, mu ndóol, mu sonn, mu askan wa torox torool nga fas yéene dindi seenug dund soppar ñil leen ko. ndaw mission bu rëy li ngeen fi fekk ci jikko yu yàqu, li ngeen fi fekk ci façon yu xajam, li ngeen fi fekk ci koom-koom bu nërmeelu, li ngeen fi fekk loolu yaakaar naa ne ku leen bokk ak yéen ci guddi yi war naa tiit ci défi yi ngeen war a relever. ñi bokk ak yéen yaakaar naa ne bi ñu leen falee suñu dee ay nit, mes félicitations du ngeen ko dégg, mes encouragements et mes souhaits. ñu ngi leen di dalal, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di yéene ngeen am ndam ci li ngeen jëm, waaye kenn du jàpp ne da ngeen a dugg ci lu yomb. yàlla konte ngeen xam ko nag, bañ a dugg rek tàmbali nag dégg nga maam direction bu nekk, ministère bu nekk, poste bu nekk ngeen jël ko jox seeni mbokk nag lijjanti ko. loolu nag su ngeen ko defee su boobaa ñu gis ne kon li fi nekkoon a fi nekkaat rek. woote coup de téléphone sama cousin la nangam lijjantil ko nangam, loolu yaakaar naa ne moom it dana jeex. seen loxo wërta dugg ci administration. ministère lañ leen jox, lu sénégalais yellool nañ ko jox, lu sénégalais yelloolul ñu xañ ko ci yoon. loolu mooy war a doon seen taxawaay. kon nii nga xam ne noonu la ñu tëggee ministère yi dal na sama xel, man laa wax. lim bi ñu amit ci ministère yi dal na sama xel. nit ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ci ministère yi dal na sama xel. ànd ak nag ñooñu xawma ci daanaka kenn. Birame Souleye de defe naa laa ci xam, même li ñuy wax forces armées tin sax taxul ma miin ko. kon man xawma leen, xawma it su seen compétence toll. li ma xam daal mooy limu ministre bi dal na xel. mel na ne du yëf yi du seddoo. ñi ñu jëlit yaakaar naa ne ay cadre lañu, xam nañu, am nañu métier. kon loola ku ca sukkandiku da nga wax ne ñii kat am nañu ferme volonté de sobriété et de droiture. bëgg nañu mu leer, bëgg nañu mu woyof ci ndoddu askan wi. li ci des mooy sobriété boobu na doon dëgg. ministre buy dem ànd ak fukki oto ak juróom-ñett war naa dakk. président buy dem ànd ak juróom fukki oto war naa dakk. essence boobu seen oto yi di lakk ay bolide ngeen yoru leen sama ñànkar gi. ay oto yuy lekk essence 25 litres au 100, 30 litres au 100. loolu war ngeen a xool askan wi nga xam ne wii bi ñu xëyee suba amuñu mburu mu ñu ubbi ko. loolu su dakkee rek niche d'argent yépp dana dellu siwaat, askan wi gis ci boppam bu baax. kon ñu tënke ko train de vie de l'État. train de vie de l'État boole leen ci nag salaire yi ngeen di jox ministre yooyu. lu jara xoolaat la, lu jara lijjantiwaat la. ndax ki nga xam ni ki yaa ko jox kër, jox ko oto, jox ko chauffeur, jox ko li war lépp jox ko logement bu mu dëkk, wala boo fexe nga ba mu am possibilité yu mu dëkkee, kooku boo koy jox salaire mën nga ko jox nag wax loo dëgg yàlla loo xam ne lii bu ko dencee te yàqu ko wër caa mën a gis boppam. bu demoon ba génn ministère dellu ca liggéey ba mu nekkoon du doon koo xam ne kii kuy ndóol wala muy torox.
waaye juróom benn million fukki million nga boole ko joxandoo ko benn nit ci réew moo xam ne mii ñi fiy liggéey gën fee dee amuñu 300 000 francs loolu dafa ñaaw ci dégg ak ci gis. fonctionnaire yii fi nekk enseignants yi ak médecins yi ak yeneen ñooñu dañoo ñëw sama xel rek ku ci am 500 000 francs daw nga ba sa tànk dam. classe exceptionnelle rek ngay dégg nga soog a àgg 500 000 nga jël benn nit jox ko 10 millions loolu du dëgg du yoon. kon loolu lu ñu war a corriger la ca gaaw nag laa wax kooku moom amul sax luy xaar seen salaire yooyu la ñu war a voir drastiquement à la baisse. ko defee daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla yan bi woyof yoon wi leer pakk yi teggiku ñi nga xam ne nag ñoo ci nekk di xëppaka wëlbateeka di dem leeka dikk leente dama ne ba ngeen fi nekkee defu leen lu bon képp ngeen fi nekkee woon kon da ngeen téye seen lu bon nag da ngeen téye seen làmmiñ bu baax a baax wala moom ñi koy jëflanteeg yéen a ngi fi la fi nekkoon dootu fi ne incha allah. opposition kenn bañu ko am réew da koy am waaye na civilisé nag na civilisé ni ñu nekkee woon ak Macky Sall par force noonu ngeen di nekkee ñi fi ne. Macky Sall moom contrôle nañ ko waaye amu ci lenn luñ ci ñaawal luñ ci war a wax nañ ko nañ ko war a waxee nañ ko kon da ngeen régler comme ay montre suisse wala lu golo xam boote doomam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.